كل المحامد لمن يعصمنا مسليا على الذي يرمنا auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah ñi ngi nuyu mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi xarit yi dëkkandoo yi am di jàmb yi ñu nekk ci fii si kër Serigne Cheikhouna ibnu Cheikh Abdou Lahad fa séene fi ma amee màggal suñu Abdou Lahad gi comme niñ ko defoon fii heure bi daaw ànd fi ak suñu jëwriñ si Abdou Lahad doon jëwriñ ci ahbab ak soxna Mame Bousso mi nga xam ne mooy présidente bi ñu fas yéene wéyal liggéey bi rek waaye bala ñu cee dugg di ñaanal suñu jëwriñ ji suñu kilifa suñu wayjur Baye Fallou yàlla suñu borom dolli ko leer te xare ko àjjana ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba te it mu doon kilifa doonoon jëwriñ jox yaakaaru teete ndaw ñi ci liggéey bi donte ñun am na lu ñu xam ci moom as tuut xëy na suñu Abdou Lahad daa gën a jàllale ay kàddu yu seede ci moom ginnaaw bu ñu leen nuyoo siyaar leen di njëkkante waxtu wi ndax xaw naa guddi te soxna yi dañoo ne ci programme boo xam ni dafa war a doon lu xaw a lu mucc ayib te ñoom fi ña nga ca dañ leen a këf rek njëkkante ñoom si seen temps kon suñu Abdou Lahad ñi ngi lay nuyu bu baax di la jox micro bi di bàyyi nga nuyoo bu baax a baax. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ci réew mi ak ci bitim réew fu fi ab taalibe mën a nekk rek wala ab jullit ñu ngi la fay fekk di la ziyaar di leen baal àq te di leen baalu àq di ñaan sunu borom may ñu gudd fan ak wér ñu yàgg fekke bis bi di ñaanal Serigne Cheikhouna Mbacké sunu borom yàggal ko fi te wéral ko di ziyaare bu baax waa al ahbab yëpp nag di leen ñaanal di rafetlu seen taxawaay ci bisub Serigne Touba Cheikh Abdoulaye Lahad bi kon sëñ Cheikh lu ñuy wax rek mooy liggéey bi moom muy màggal gi commencé nañ ko mel na ni depuis weer wi teru rek la ñu commencé woon wàccaay bi actuellement nii nag mel na ni ñu ngi si dernier réglage yi parce que liggéey bi moom mel na ni lépp lu ñu waroon a def rek ci kër gi ci ndigal li ñu sëriñ bi féetale loolu moom mel na ni fi mu toll nii lu baree bari sotti na bu dee ci wàllu bernde yi liñ ci war a def lépp def nañ ko jënd nañ nag yi jënd nañ tamit lépp luy ànd ak moom lépp luy préparel bis bi wala luy bégal gan wala lu koy berndeel loolu yëpp fi mu toll nii lépp a ngi en place fas yéene rek bu ñu àggee ci suba ak jàmm ni ñu war a taxawoo gan ñi ñu taxawu leen te dara bañ a manqué loolu daal mooy suñu yéene. jërëjëf si Abdou Lahad kàddu yi am na solo ñu woy taxawaayu ahbab ci biir kër Serigne Cheikhouna ak ahbab ni mu juddoo ak liggéey bu rëy bi leen Serigne bi dénk taxawaay gu mucc ay biñ koy def ban organisation lañ amal ci loolu ndax dañ ci def ay réunion fu ñu toll wala dañuy bàyyi ba mu ne kët na joon ñu ñëw def benn daja rek doxal liggéey bi. waaw sëñ Cheikh al ahbab depuis 2017 presque mu ngi roulé je crois bu ñu xoolee def na actuellement nii xam naa juróom-ñaari at 7 ans wala 8 ans ñu ngi taxawee liggéey bi al ahbab nag dañ ko tënk ci ndigal tënk ko ci daayira di daje biñ koy njëkk a commencé par semaine lañ doon daje par dimanche bu nekk ñu dem ba xam ni jamono xat na ñu koy def weer bu nekk dimanche bu si njëkk dañuy daje fii si kër sëriñ bi pour dox jëm ci bis boobu nga xam ni réunion yi am na ay sas yu ñuy topp bi nag ci liggéey bi waaye buñ tasee réunion lu waaye am rek da nga koy dugal ñu bindal la ko bala ñuy àgg ci comme nii ñu naan suba la màggal gi dana fekk mbokki taalibe yëpp li ñu war a def ci liggéey bi ñu def ko loolu nag moom la ñuy dajale di ko taxawee bis bi ndax sëriñ bi daf ñoo xamal ne ñun li ñuy def bu ci dara génn bis bi kon loolu mooy taxawaayu al ahbab ci réew mi ak ci bitim réew nag membre yi ñu ngi ci jàpp kenn ku si nekk fa nga nekk
ñu ngi leen di nuyu au passage ñi nga xam ni dañu nekk suñuy nattangoo te nekk ci bitim réew di bay seen waar ci liggéey bi ñoom ñëpp rek bu ñu limee dañuy juum waaye ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar. jërëjëf si Abdou Lahad xam naa di ca profité nuyuwaale suñuy jëwriñ ku ñu mel si Abdou Samad Gaye sëriñ Ibrahima Seck sëriñ Ousmane Mbaye xam naa noonu la ñuy jógee di nuyu soxna Mame Bousso mi nga xam ne mooy présidente bi ci mbokki soxna yi ak moom it ndaka lay liggéeyee ci wàllum soxna ndax gis nañ ni def na ci liggéey bu am solo ndax fañ nekk toog nañ mais ñi ngi gëstu ahbaab dëgg la ndax daanañ gis réunion bu njëkk mbooloo mi daanañ ci néew surtout soxna yi mais gis nañ léegi dafa dem ba léeg-léeg su may dégg dañ naan soxna yi ñoo gën a positif si góor yàlla yi ban liggéey la amal ci loolu doon am naa tuuti lu ma ci xam ngir waaye ngir mu gën ma cee indil ak leeral. bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullah Soldat TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax sama naataango bi ma jàkkaarlool di sama sang Cheikh Abdou Lahad Serigne Cheikh Lahad ñu ngi lay ziar suñu président suñu baay Laat di ziar sama naataango bi soxna Farga sama di leen ñaanal di sàkku yéen ñaan di santaat yàlla buur bi subhanahu wa taala bu baax comme ñu mayee ñu fekke woon daaw fekke waa ren ñu ngi koy sante yàlla bu baax di wax ni yàlla nañ ko yàgg ànd ak suñu sang bu baax bi Serigne Cheikhouna Mbacké yàlla yàggal ko fi te wéral ko barke Cheikh Khadim di ñaanal suñu président bi nga xamante ne yàlla dogaloon ñu àndoon heure bi daaw yàlla def mu jiitu di bàyyi Fallou Touré di ñaan yàlla yeesal njéggal ci kawam yokk ay leeram taas yu barkeem barke Cheikh Khadim ñu ngi leen sant bu baax di am mbégte ak kontaan bu baax Serigne Cheikhouna daayira bi nag wax dëgg yàlla comme ni nga ko waxee woon ñun dañoo fekk ñu sang yu baax yi ñu ñëw fekk si leen ñu ànd ak ñoom liggéey bi ànd ak moom ñoom ci doxin mu rafet wax dëgg yàlla ndax chaque jour ñoo ngi ci waar bi ñu ngi ñuy soññ te yi ñu santaat yàlla ba mu ñu booleeg ak sang yu baax ndax xam nga am koo nga xam te ne daf lay soññ naa la kaay ñu liggéeyal Serigne Touba yombul kon dañuy sant yàlla bu baax ndax wax dëgg yàlla yombalal ñu ñu yëpp ndax buñ ko bëggoon te ñoom ñu jafeel ko kon day metti sant nañ bu baax Serigne Cheikhouna. jërëjëf soxna Mame Bousso programme bi ak liggéey bi fi mu toll fan ngeen ci toll. liggéey bi instant bi ñoo ngi ci comme ni ko sëñ Laat waxee rek daanaka ñu ngi si cëppaandaw gi ndax li ëppoon solo yëpp dem na mais soxna yu baax yi ñu ngi fii suñ góor yàlla yi li nga xamante ne moom la ñu war a jëfandikoo yëpp yemb na macha allah léegi nag ñoom ñëpp ñu ngi takk laxasaay yi wax dëgg yàlla nekk si waañ bi ñoom tamit joxe seen lépp bàyyi woon ci dara. jërëjëf soxna Mame Bousso ndax soxna yi ni ngeen leen doon xaare ci bis bi ndax ñëwee nañ noonu wala des na. ñëwee nañ noonu moom wax dëgg fa yàlla xëy na peut-être am na lu des mais du lépp tamit ñi ngi tàllal loxo ñëpp wax dëgg yàlla di wax ne liggéey bi moom fi mu toll nii yaatal nañ lépp. kon xam naa jërëjëf dañu lay bàyyi rek nga delluwaat ci liggéey bi. ñu jox suñu Abdou Lahad mu présenté ñu suñu Abdou Lahad Ndiaye. moom mi nga xam ne tey moo jiite liggéey bi. su ko defee moom it mu daal di yaatal soxna si mu daal di ñëw ñu ànd wéyal liggéey bi. kon jërëjëf soxna Mame Bousso kàddu yooyu dolli ci yoo xam ne bëggoon ko jaay waxtu laajuñ la ko. sant ngërëm ñeel na leen ñi ngi leen sant bu baax di soññaat sama mbokki soxna yi di wax ni wax dëgg yàlla dara gënu fi di liggéeyal Serigne Touba kon instant bi li ñu war mooy ñu joxe lépp lu ñu am ndax liggéeyal Serigne Cheikhouna Cheikh Abdou Lahad mooy liggéeyal Serigne Touba wax dëgg yàlla ñi ngi sant ñëpp daal di gërëm ñëpp yàlla dafa def mënuñoo wax waaye ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di siyaar suñu sang yu baax yi nga xamante ne ñoo nekk bitim réew di ca jiital sama sang sama alaaji sëñ Abdou Samad Gaye di ko ñaanal moom mi yàgg fi te wér ndax moom mi lépp yombalal na ma ko ndax ginnaaw yàlla moom la initiative yëpp si moom la jógee ndax mënoon naa ko taxawal mun ma déedéet du ci daal wax dëgg yàlla Gaye Balla ñu ngi leen di sant bu baax di sant sëñ Ousmane Mbaye sëñ Mbaye Fallou Ndiaye ñëpp daal ku lim da ngay juum baaroo matal sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp salaam. jërëjëf soxna Mame Bousso kaddu yi am na solo ñu delloo kaddu gi suñu jëriñ si Abdou Lahad mu présenté ci suñu Abdou Lahad Ndiaye amaana dolli ci ay kaddu yoo xam ne moom laajuñ ko dañ koy bàyyee micro bi rek bu si paree sànniwàll ci ay kaddu yu soññee ak kaddu yu lépp rek ci kër sëriñ bi ak diggante sëriñ bi ak taalibe yi diggante ahbaab ak donga yi diggante ahbaab donga yi ak taalibe yi ci biir kër sëriñ bi yëpp kon bisimilah sëñ Abdou Lahad. sëñ Cheikh ñoo ngi santaat yàlla bu baax di nuyu nag Soldat TV ci seen taxawaay ak seen actif ci bis bi ndax kenn ku nekk xam na ni biñ fi commencé ñëw ba léegi ñu ngi liggéey bu rafet kon ñu ngi leen di ñaanal fi site yu mag di àgg ngeen àgg fa ba romb ko
di sant soxna Maam Bousso Gaye mi fi jóge comme ni mu ko waxee rek moom tamit wax dëgg yàlla soxna yi am nañ taxawaay bu rëy ci liggéey bi ndax ñoom ñëpp takku nañ topp ci sunu ginnaaw di déglu ndigal te wax dëgg yàlla seen pas-pas tamit ñu ngi leen koy seereel bu baax a baax ci bis bi. sëñ Cheikh di ñaanal Serigne Fallou Touré di woon jàmbaar di as gor di ab taalube di koo xam ni moom it mu ne su koo fàtte ndax liggéey bi yóbbu na ko fu sori. kon tey suñu demee ba gisatuñ ko lu ñu dese rek mooy ñu koy ñaanal di ko delloo njukkal waaye di ko gën a fàttaliku nag ndax amoon na taxawaay bu am solo ci liggéey bi. sëñ Cheikh ginnaaw loolu nag dañuy ñaanal sunu sang bi Serigne Cheikhouna mu yàgg fi te wér lool waaye di ñaanal mbokki taalibe yëpp di ñaanal waa al ahbab yëpp nag seen taxawaay ci sëriñ bi waaye seen taxawaay ci taalibe yi rafet na lool ndax suñu leen soxlaa ñu teew suñu leen laajee ñu joxe te joxe bi ñuy joxe dañ koy joxe ànd ci ak mbégte kon loolu tamit fu ñu mën a toog dañ koy gérer. waaye sëñ Cheikh laaj nga ma laaj bu ma neex ci sunu jëwrin ji sëñ Abdou Lahad Ndiaye di jàmbaar moom it di ñayu xare ndax bi ngeen ñu doon gis fii te du leen ko gis fekk na boobu mu ngi woon ci bitim réew waaye yàgg na takk ak laxasaayam ci liggéey Serigne Touba Cheikh Abdoulaye Lahad bii. ndax li may wax toujours rek màggal gi su daan jub si dañ daan tiit ndax jàpp ni li ñu war a def ci màggal gi duñ ko mën a def waaye saa yu jëfam jógee ca bitim réew ñëw rek bu ñëwee sunu fit yëpp day dellu siwaat dañuy kontaan kon yàgg na di jëf ci al ahbab bi jëf ju kawe kon tey dara du hasard bu ñu demee ba ndeysaan mu demee nii ñu war a tànn njiit ñu tànn ko pour mu jiite liggéey bi man loolu am naa ci fierté bu baax a baax am naa ci mbégte parce que jëwrin la ju mat jëwrin du ma wax ni sama jëwrin la woon ci daara ji waaye dafa nekk nit koo xamante ne ni nit ku bëgg sëriñ bi la ku ko yàggal liggéeyal bari na ay dongay sëriñ bi yu baree bari yu jaar ci loxoom mu yar leen tàggat leen te ñooñu mu tàggat ñëpp koo ci gis tey day nekk jàmbaar day am pas-pas loolu nag ndimbalul sëriñ bi rek moo ko man kon sëñ Abdou Lahad Ndiaye ñu ngi lay ziyaare bu baax a baax yan bi yàlla na la tiim te dara bañ la cee diis ñu ngi lay dalal jàmm waaye di la gën a ñaanal sunu borom mu taxawu la jàppale la ci liggéey bi di la wax ni sa fekkee génn ak nekk ci réew mi ñooy yam ci yow ndax fas yéene nañu nekk ci sa ginnaaw fas yéene laa jàppale sunu kemtalaay kattan ci liggéey Serigne Touba Cheikh Abdoulaye Lahad Mbacké bi sëñ Cheikh kon ñu ngi leen di ñu ngi jaajëfal Soldar TV bu baax a baax a baax jërëjëf sëñ Abdou Lahad jërëjëf kon xam naa ñuy dellu duyu sëñ Abdou Lahad Ndiaye rek foofu jëriñ daane daan nañ dégg kàddu yu mel noonu muy heure bu ñu demee ba jàq rek bu ñëwee rek xel yëpp day daal di dal kàddu googu mu yàgg nañ koo dégg xëy na jëriñ da koo tudd sax waaye doon na lu ñu naroon a fàttali kon sëñ Abdou Lahad ñi ngi lay nuyu bu baax te di la siyaar ci bis bi. waaw ndey ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi Soldar TV seen mbokk Abdou Lahad Ndiaye mooy siyaar di leen jaajëfal bu baax a baax di leen nuyoo boo xam ne bii am na tàmbali waaye amul yamuwaay di ñaanal sunu sang bii di Serigne Cheikhouna yàlla yàggal ko fi te wéral ko mook taalibe yi ñëpp rek ñu ngi leen di xamal ni daal seenub liggéey moom xam naa nekkunu fi waaye yàgg nañ koo gis bitim réew di leen seetaan li nga xamante ni si mooy daayira bi itam wax dëgg yàlla teg nañ ma ci kanam waaye xam naa ni li wér ba wóor mooy seen yéene rek lañu moo tax ñu teg ma fi waaye li wér ba wóor mooy sëñ Fallu ci boppam nekk na jëmb jonxaane si neexut a wóotu ñu ngi koy ñaanal nag fa mu nekk yàlla na ko gënal fi mu jóge waaw yàlla na ko gënal fi mu jóge ndax day jàmbaar jonxaane si neexut a wóotu jàmbaar jonxaane day jëf te du wax la woon waaw ñu ngi leen di xamal ni daal nun noo ngi nii nekk seenu daal parce que yéene daal li ngeen xamante ni si moom la daayira bi soxla lu nu ca man incha allah danañ ko def maanaam jëmmi màggal gee itam nag yaakaar naa bu ma juumut bii mooy sama ñaareel bi màggal bañ ko sosee léegi waaw ba tax nag ñu ngi lay delloo kàddu gi yëpp loo nga xamante ni soxla nga ko looy laaj daal dinañ la ci tontu lu nu man jërëjëf.
jërëjëf sëñ Abdou Lahad li ñu lay njëkk a laaj mooy daara bi di Ahbab tey mu lëkkalee dongo yi jaar ci biir daara ji ak yi fi nekk mu yaakaar naa ku lim dongo yi lim Ahbab gis ne bëri na xëy na ñu dugg seegul yan jéego tey la ñooñu war a jaar bu ñu bëggee dugg si ci liggéey bi ak yan jéego nga ci war a defaat yoo xam ni mboolem ku ci nekkul dina ci nekk ak liggéey bi yan jamono lañ ko war a jébal sëriñ bi ngir ñi xamul it man cee xam seen addi yi mën di ci dugg. waaw daayira bi de moom daayira boo xam ne bi nga xamante ni sëñ bi teg na ko ci suñuy loxo màggalu Cheikh Abdoul Ahad gi rek moo ko tax a jóg nekkul loo xamante ni moom dañ koy dajale naan déwee nag maanaam di am fenn fu muy jàdd mboolem li nu dajale woon tey ji biñ defee bilan sànq rek defe naa la ca des mëtu sax 2 junni lépp def nañ ko ay fere ah ba tax na ñi nga xamante ni seet bokkuñu ci xam naa li wér ba wóor mooy seen yéene bokk ci moom am nañu ko xëy na dañoo sori wa illaa kii bi àggagul si ñoom rek waaye li wér ba wóor mooy ku mu àgg ci yow te nga nekkanub dongo moom da nga ci bokk te ab rafet nañ njort ci ni at yi ñu jëm moom incha allah dana soppiku lool ba nu xam ni soppiku na waaw. jërëjëf sëñ Abdou Lahad mooy jumtuwaay bi Solar TV tey occasion la ngir ñi nga xamante ni tey ñi ngi ci biir réew wala ñu ne bitim réew mën a jot xibaar yi mën di jot li jëm ci màggal gi lan ngay wax ci site bi di Solar TV mu doon site boo xam ni dafa nekk ay ndaw rek yu ne ci biir kër sëriñ bi waaye nag tëjuñ benn buntu képp ku leen soxla it mel na ne Ahbab ñoo moom site bi di Solar TV da alali sëriñ bi la ñi ci nekk alali sëriñ bi lañ yan kàddu nga ciy sànni. waaw kàddu yi de moom weesu wut la Cheikh Abdou Lahad waxan neewoon na nit day xam li mu moom ak li mu bokk ak li ñu ko boole lii nag day lu ne moom li nga bokk nga di cay jëfe la nga ca war a jëfe li nga moom nga ni ko nikk ak sa ñaari loxo li nga moomul nga maanu ca lii nag dañ koo moom maa ngi digal ñëpp Solar TV gii ñëpp jàpp ko te xam ni suñu yëfa nit nag du sàggane yëfam lebal ngeen loo xamante ni mënu leen lu koo fay mënu leen koo fay Cheikh Abdou Lahad nag neewoon na bor boo mënut a fay da ngay def loo am rek sànni ca ba tax na ñëpp ñu ngi leen di jox loxo di leen digal di ñaan suñu boroom Solar TV gi yàlla yóbbu ko ca fa télé ya gën a kawe mu ne ci seen kanam nekk télé boo nga xamante ni bii day wër monde bi yëpp anti monde bi jërëjëf. jërëjëf si Abdou Lahad kon xam naa dañuy woy rek jox soxna Fatou Gassama kàddu gi mu mel ne suñu diggante ak Ahbab nag plateau bi xëy na dina dakkani tey waaye liggéey bi day continuer waat suba ci mboolem berne yoo xam ne danañ ko fi def fas yéene nañ koo jël yaatal ko mbokki taalibe yi nga xamante si ni tey ñi ngi ci biir daayira bi ndax bëgguñu dara rëcc leen ci màggal gi kon soxna Fatou ñu ngi lay nuyu di la siyaar di la jox kàddu gi. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di nuyu suñu sëriñ yu baax yi ñu nekkal ñu suñuy njiit ñu sëñ Abdou Lahad ñu sama sang bu baax ba sëñ Lamine Sare di nuyu ñëpp di leen bëgge dëgg yàlla macha allah kontaan nañ lool ci kàddu yi rafetlu nañ lool macha allah ñu ngi ñaan nag ñi fi bàyyi ko yàlla na yàlla xare àjjana jéggal leen seeni bàkkaar ñi fi nekk tamit ñu ngi ñaan yàlla may leen kàttan ak wér yaram ba lépp luñ bëggal liggéeyal Cheikh Abdou Lahad rek ñu liggéeyal ko soo yàlla. jërëjëf soxna si mu mel ni yéen a ngi ci waañ wi waaw mu gudd lool waaye xool loolu lépp liggéeyal sëriñ bi rek moo leen ñor ngir di waajal suba seen anamu programme suba ndaka lay tëddee. suñu programme suba ñu ngi ci de laxasu bu baax a baax ànd ak suñu sang yu baax yi suñu sëriñ yu baax yi ñi ngi ci de macha allah dara manqué wut lépp mat na liggéey bi tamit ñi ngi ci fa seenee taxawal liggéey bi rek ba lépp nu ko sëñ bëggee rek ñu defe ko taxaw ci bu baax a baax a baax a baax. jërëjëf kon xam naa mel na ni ñi ngi may signalé ni xam naa machine yi day xaw a tàng kon dañuy kii émission bi dakkale ñu ko ba ci kanam tuuti rek ñu wëyal liggéey bi di jaajëfal Sëñ Abdou Lahad soxna Maam Bousso Sëñ Abdou Lahad ak soxna Faati jotaay bi am na solo lool ndax ñun dañuy yàkkamti daje ak yéen ci lu mel nii da ngeen ñuy soññ ci kàddu da ngeen ñuy soññ ci jëmmu da ngeen ñuy soññ ci ay jikko ndax seen melokaan fu ngeen taxaw rek duñ laajte kii fu mu bokk da ngeen di xam ne kii taalib Sëñ Abdou Lahad la ndax melokaan rafet na lool
kon nag dañ leen di ñaanal bu baax liggéey bi ñuy dénk Sëriñ Abdou Lahad it mu woyof tooy ci kawam suñu borom defal ko it mu yóbbu ko foo xamante ni tey dina bett ñëpp ci xéewal ci yaatu ci koom ba sëriñ bi ngi koy liggéeyal ñu gën cee daje ngërëmam ci barke Sëriñ Abdou Lahad kon nag ñi ngi leen di nuyu mbokk yi di leen siyaara di leen baalu àq di leen ko baalu àndoon ak yéen fii ci Soda TV ci kàddu gi sëriñ Cheikhouna Khouma ci son bi sëriñ Cheikhouna Fall technique sëriñ Cheikhouna Seck sëriñ Fallou Dieng di leen jox dig daje beneen yoon incha allah jërë ngeen jëf kullul mahamidi liman yasimuna musalliyan ala allazi yawmuna